asalaamaaleykum les patriotes maa leen nuyu di leen ziar seen frère la Cheikh Anne sama vidéo bi vidéo kontante la vidéo mbégte la si El Malick Ndiaye El Malick Ndiaye del génn di wax li ma yàgg wax rek Pastef lépp lu mu am communication moo ko may nit ki nag li nga xamante ni li nga am li la ko may boo ko bàyyee da nga koy ñàkk dee leen génn di wax ak askan bi macha allah xol sedd na leeral nga lu bari assuré waat nga patriote yi delloo si waat nga xel yi El Malick yow kuy war di wax nga waroo di noppi kontaan lool si sa sorte bi émission boo mës a def rek émission bu El Malick Ndiaye mës a def rek émission bi mu def tey moo ma ko gën moo ma ëppal solo parce que giddi nga askan bi leeral nga wax ji fasaana macha allah président assemblée nationale jolof-jolof bi macha allah. kon les patriotes mayal leen ma El Malick Ndiaye ay kër di wax ne El Malick wax ji am na solo émission boo mës a def rek bii moo ma si ëppal solo man. émission bi ni mu amee solo leeral nga lu bëri lu la nëmoon yokkaat nga patriotes yi courage di wax ne les patriotes nañu accompagner projet bi nañu jàpp lii yëpp nag moo tax may leen dee leen di communiquer dee leen di génn di wax lu ñu am dëgg la xeex waaye communication da see bokk nañuy jiital di communiquer gis naa président Ousmane Sonko mu ngi wër dëkk yi fu nekk mu ngi fay def naan affaire bi dana métti loolu nag 54% yi fal président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko war ngeen a xam ne li mu leen di wax dëgg la Trump mu ngi nii xëy téye lam ñu daan jox bu France téye li mu yor Turquie téye lu mu yor Maroc téye lu mu yor yeneen dëkk yi téye li ñu yor yaakaar naa ne buñ téyewut ñun lu ñu yor danañu waaye di parce que Sénégal day daal di jeex France téye li mu yor parce que Macky Sall bigam la yoroon di wër di signé rek El Malick nag leeral na lu bari si émission am bii di wax nag ne la ki lay ut mënu laa am day xool ki mu gën a jege mu jaar fa renforcer leen seen sécurité seen famille lu mel ni premier ministre yaayam fële sa Ziguinchor nañ renforcer sécurité am yow tamit El Malick Ndiaye président assemblée nationale bu Sénégal nga nañu renforcer sa sécurité fële nga xamante ni moom mooy sa jolof daara sa dëkk bu tàng boobu noonu te bëri soow ak te bëri soow te tàng kii nga xam pour mooy jaamu tukulóor bi di président Diomaye ñu renforcer sécurité famille am fële sa njaga ñaaw loolu moom def leen ko parce que tubaab yi wallahi laasim ñu ngi ut ay pexe fu ñuy jaar te buñ mënta yegg si yéen dañuy dem seen famille fexe leen a renforcer seen sécurité bu baax suñu yaay ju baax boobu wax dëgg yàlla dara waru koo jot ñu ngi lay masawu di wax ne président Diomaye jëlal sa matuwaay si côté boobu noonu sécuriser président assemblée nationale famille sécuriser premier ministre famille sécuriser sa famille bul xeeb loolu parce que tubaab yii gis nga Trump lu mu def nii defu ko rek parce que day kii de wóor na alxuraan da leen a mere Trump daa mere Afrique ba pare tamit gis na Ousmane Sonko yee na Afrique yee na adduna bi yëpp voilà jël leen seeni matuwaay bu baax El Malick jërëjëf